إلى الكتاب والحديث انصرفا. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel bu baax a baax si def yu tedd yi ñuy def di ñaan suñu borom nangul ko te may ñu ak kàttan ak dëgg bañ sax si incha allah kon niñ ko baaxoo defee rek incha allah di fàttalante ak buntu si suñu diine tey nag ñu sasoon ñu wax yenn si wute koor nga xam ne xëy na ñoo ngi koy gis ci maanaam jamono ji mu doon fës te xëy na tax mën na dem ba indi ak yàq ci diggante julli gi te luñ xamoon ci wute mooy yërmande la maam ci jullit ñi bu ko ñaan sonal waxee ixtilaaful ulama wala bu la xam ka ulama rahma lil umma mooy wute boroom xam-xam yi yërmande la maam ci xeet yi buñ demee nag ba jamono dox ba nga xam ne wute yooyu daa commencé ak yàq maam ci xeet bi kon war nañu fàttalante si ñu xam dëgg-dëgg lan mooy wute ak maanaam yenn wute yi nga xam ne ñoo ngi koy gis ci koor te nga xam ne lépp maanaam ci borom xam-xam yi lay dellu rek bu fi jàpp nga su lu wér wute nag buñ ko waxee maam comme ni ma ko waxee maam day mel ni suñ borom moo ko namm sax nga xam ne lislaam ba mu ñëwee day mel ni daa ñëwaale ak wute ndax suñ borom daf fi alquran ne fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun yatafaqahuuna fi ddiin wa yunziru qawlahum idhaa raja'uu ilayhim la'allahum yarji'uun wa la'allahum yahdaruun maanaam fi tuuti taw suñ borom day wax ne ma war na si yéen maam kuréel gu nekk xeet gu nekk war na si ñoom am ñoo xam ne dañuy jug dem jàng ji diine ba xam ko bu ñëwee jàngal maanaam ñi nga xam ne ñoo dem toon kon te am jàng maanaam mooy indi wute ndax boo demee jàng ki jàngee fii ki jàngee fii mooy tuute kon demeen suñ borom moom mooy maanaam moo nam wute si jullit ñi ba tey daa faat si beneen aaya ne fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamuun am na ngeen laaj ñi xam boo leen xamul léegi ki nga xam ne day laaj ko xam lu ko war mooy mu topp kooku lu mu ko wax kon day mel ni maanaam fi ma laajee diw mu wax ma loolu lay topp keneen bu laajee diw mu wax ko loolu lay topp kon demee ni wute googu maanaam moog lislaam ñoo ànd te maanaam lu mënta ñàkk la ndax mooy tax avancement mën a am te maam lu ma wax maanaam arab daa am ay jago maam alxuraan xam nañ ne si arab la wàcc te langue arab daa bëri ay jago bokk na si boo xam li ñuy wax al istighnaa lughawiyya mooy loo xam ne maanaam wax joo xam ne maanaam mënees na kaa dagg comme si parage ñu dagg benn partie woo xam ne maam buñ ko indi woon amaan dégg si lay gën a yaatu waaye dañ koy dagg ngir wax ne maam ki koy liir xëy na mën na kaa comprendre comme loolu nag lu bëri bëri si alxuraan ndax suñ borom fu muy wax ne wasalul xariyatu maam na ngeen laaj dëkk bi day mel ni boo ko firee littéralement day wax na ngeen laaj dëkk bi xam nga ku toll ni man si xam-xam bu ñëwee liir ko noonu la koy firee ab dëkk kenn dem di ko laaj waaye lu si jublu mooy habitant dëkk ba na ngeen leen laaj kon loolu ku am xam-xam maam jàng jumtukaay yi nga xam ne ñoo jëm si alxuraan xam maanaam jàng maanaam balaaxa jàng lépp maam lu war si alxuraan mooy mën a tiim aay yooyu xam si borom dina si nam dina ku toll noonu lu ko war mooy mu topp maam ku toll foon kon day mel ni maanaam comme li ma wax alxuraan daa ñëw leerul yenn aay daa ñëw maam di wax loo xam ne nekkul ñëpp ñoo am accessible ngir dégg ko loolu nag comme exemple la rek te bëri na maam ay yoo xam noonu la demee bëri na ay alxuraan yoo xam ne noonu la demee kon wutee daal maam yërmande la si xeet bi kon ma ko waxee xam ne yàgg na si lislaam ca borom xam-xam la ñuy faral di joxe sax exemple ci téere yi boo jëlee masala fas imaam Maalik day dagan day xaram na maam fas kenn du ko lekk imaam Saafi ñëw ne daa dagan li borom xam-xam bi ñu joxe maanaam yërmande nga xam ne am na si wute dañuy joxe exemple boobu ne maanaam comme bu ñoom ñëpp waxoon ne fas dafa xaraam kon fas yi dañuy bëri si àdduna bi ndax kenn du leen lekk dañuy bëri léegi luñ bu ñëpp waxoon ne fas dafa dagan nañ dem ba dootuñu amatu fas dañu am baam li ñuy
moyen de transport ñuy utiliser fas ngir bay way mel noonu kon moo tax man wutee borom xam-xam maam yërmande la maam si xeet bi. wutee nag moo indi mazhab bi maam mazhab bi ñuy dégg comme mazhab imam Malik école imam Shafi yu mel noonu moo indi wutee moo ko indi ndax mazhab mooy dégg-déggu maanaam comme bu jëlee mazhab imam Malik mooy dégg-déggu Malik si alquran ak sunna moom la ñu dajale si ay téere ñam jàngal tamit gëstu seeni dégg-dégg ñu koy dem ba mu yëg si fii imam Shafi noonu la demee mazhab Ahmad ibn Hanbal Abu Hanifa noonu la demee ba tey tamit moom mazhab donte am na ñuy wax naan mazhab dafa xaraam wala ñu naan waroo topp benn ngir waroo topp nangam alquran xadis la topp moom wax ji dëgg la moom alquran ak xadis la war a topp waaye ci ban anam lañ koy toppee ndax man mi nga xam ne mënuma comprendre alquran damay jëm rek tig di alquran ne dama koy topp wala moom damay dem xool lu ci imam Malik wax maanaam ma jëfandikoo ko am noonu la ñu war a toppee alquran ndax maanaam mazhab tekkiwul dara te mazhab baat bi lu muy fi tekk mooy at taqlid boo demee ci maadiyam lu ñu koy firee mooy taqlid mooy copier te copier sax comme ay moo wax sànq même suñ borom moo ko yoroon da moo yoroon mazhab ndax façon la zikri in kuntum laa ta'lamuun mooy na ngeen copier ndax ki la wax ku la xamal daa bëgg nga roy ko kon boo copier ci moom rek dafa mazhab dañuy aaye mazhab ne dafa xaraam ñoom dañuy def mazhab te yëguñu ko ndax maanaam ki la wax ne alxuraan nga war a topp nga ne ko ban anam laa ko toppee wala da ngay dem tijji ab maanaam téere tafsir Ibnu Kathir kon yow toppoo waxi suñu borom topp nga waxi suñu borom waaye si dégg-dégg Ibnu Kathir loolu mooy mazhab rek mooy Malik daa am dégg-dégg si maanaam alxuraan ak xadis maanaam mu dajale ko say téere loolu mooy mazhab rek kon mazhab maam lu sax la si diine ji bañ na ko sax ba nga xam dañ naan farata la ci koo xam ne am tollul mujtahid maam doon mujtahid xam-xam te loolu lu jafe-jafe la maam yan saa sax du am si jamono yi. mazhab nag maanaam nu ma ko waxee ñun ñu bokk si mazhab imam Malik mu doon mazhab bu leer nañ nga xam ne doy na sëkk lu fi sëñ bi wax alaykum bi kutubil malikiyati fa innaha mutahharatun munawwara maam dénk naa leen téere imam Malik ndax téere yu leer la maanaam yu sell la loolu kese maam doy na ndax ñun dañu tënk googu tawfeex la si ñun comme nu xëy na dina leer si waxtaan bi maanaam wuute yi am si jamono am boo tënkuwul rek doo jàpp si dara ndax ku nekk mu ngi indi ay yëfam te xamul fu mu ko jëlee am ñoo xam ne sax duñ jëlee fenn dañuy for rek si mbedd mi ñëw joxe te loolu nag tënk googu ñu tënk day mel ni sëñ bi dafa yëgoon lii di xew moo tax mu tënkuñu ci mazhab imam Malik xam ne à chaque fois nañ am fu ñuy dellu chaque fois nañ am lu leer nañ ñi maam si diine ji te maam mazhab imam Malik nu mu ko waxee mazhab bu leer la loolu kase lu koy tegtale mooy jëm ñi borom mazhab ndax daanu yansal lu wax ci moom xadis bi nag waxuma nekkul sama man mii waane yansal moom la si jublu waaye borom xam-xam yi ñoo ko wax yansal dafa waxoon ci xadis ne jamono na ñëw maanaam nit ñi dinañ wër fuñ jàngee dañ takk ay maanaam dañ jël par exemple avion dem jàng ji waaye duñ mus a gis borom xam-xam bu mel ni borom ahlu madina te boo xam bu ñëwee dañ ne imam Malik la fi namoon moo tax maam ñoom ñëpp dañ kaa seedeel si raw gum rawoon si xam-xam bañ ne ko même saa doon wax ne ida zakarul ilm fa malikun najm maam buñ tuddee xam-xam moom Malik moo fi seef ñoom ñëpp dañ kaa seedeeloon lool ñi nga xam ne ñoo yóbbu moo tax mazhab boo xam ne ku jàng mazhab bi sax dañuy xam ne mazhab bu sell la ndax bokk na maam si principe bu mazhab bi mooy al wasatiyya maam da ngay dal maam da ngay yamoo da ngay nangul ñëpp muraatoon maam ixtilaaf moom yow ay wuute doo fi nekk maam di xët loo da ngay jàpp si li nga jàpp xam ne lu wér la keneen lam jàpp nga nangul ko loolu bokk na si ñuy yaree ki nga xam ne daa bokk si mazhab bi. léegi nag pour loolu la ngoon def maam laytaay bu dugg si waxtaan bi léegi yenn wuute yi nga xam ne ñoo ngi koy gis xëy na wuute yu bëree bëri dañ ci jukki yenn rek ngir maanaam temps bi moo ñu xoj bokk na si wuute yi nga xam ne xëy na miin nañ ko mooy wuutewu weer bi loolu moom yàgg nañ fay def ay jotaay nam ñëwee xam ne yaa salam moo wax ku nekk nag dégg comme ni ma koy waxoon maam arab noonu la jagoo ndax bëri na ay wuute yoo xam ne si noonu la jógee si maanaam langu arab kii déggee ko ni kii dégg ko ni te dégg-dégg gu nekk maam lu valable la exemple si alquran suñu borom bu ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata qurun jamu qar'u dane wal mutallaqaat moom jigéen ñi ñu fase
nañu addaw salaasatu quru jam maam quru jam baatu qaru day firi alxaydu du firi ak tahaara boo demee ci dictionnaire imaam Maalik ñëw ne tahaara lañ ci jublu keneen ñëw ne xaydu lañ ci jublu amul benn maam sikk ku nekk yaa ngi ci dëgg. xadis bi tamit noonu demee dafa yoon xam ne woor leen boo leen ko gisee dog leen boo leen ko gisee woor leen googu nag maanaam suumu waaw googu noonu vous mooy vous boo xam ñeen dañ ne maanaam ñoom loon waxal la si namm ñeen ne am fépp fi julli nekk si àdduna bi ñëpp de nga ngi dugg si vous boobu ku nekk yaa ngi si dëgg ndax maanaam si langue arabe la kon wute woogu daanaka yërmande la am si xeet gi tax waaye nag am na loolu jar na leeral mooy am na ñoo xam ne xëy na dañoo desee dégg xadis bi ndax wa in xumma googu demee dañ kaa desee dégg ndax boobu borom xam-xam yi ñëpp dajal mam dëppoon na si ne jëfandikoo instrument ngir xool weer loolu diina dakaa dàq ndax wa in xumma ndax faa yu ko jëfandikoo rek dàq nga wa in xumma ndax maam instrument moom faa yu ko jëfandikoo xumma moom dootu amati ndax di nga gis moom faaw di nga gis chaque jour boo xoolee di nga gis jarul xaar ba sax baan di jot sax faa boo xëyee di nga gis dara kon ñu jëfandikoo weer loolu day mel ni maam nekkul dalil ci diine loolu nag bëri na dëkk yu koy def doon lañ si dugg ba tey bokk na si wute yi mooy si faratay koor am na yenn boo xam yu ne faratay ñett la ñenn ñaar la ba tey bokk na si wute yi mooy ni yéene ji am si yéene ji bu dee imam Malik daa wax ne bu dee koor bi ñuy toftale maanaam yéene si début koor gi day dugalaale lépp comme weeru koor wa yéene guddi gu njëkk baneen imam Saafi wax ne fekk guddi da ngaa war a yéene boo ko deful doo am koor kon loolu wute la ci borom xam keneen bu jàppee loolu ñu xam ne maa ngi wute la ba tey bokk na ci wute yi mooy yenn yi nga xam ne day yàq koor moom bëri wute yi bëri na fa lekk tayoo ko ñu li nga xam ci imam Malik mooy day yàq koor am boo juumee lekk fa koor yàqu na yeneen mazahib yi ci def yëpp dañ ne juum lekk moom yàqul koor xam ne day tiroo si xadis ñoo xam ne ensemble dana koo xam ne juum nga lekk nga xam ne suñu borom moo la ko wërsëgale da nga koon ne sa koor ñoom ci xadis boobu lay tegtaloo donte imam Malik moom déggee ko noonu day loolu kooru naafila la ko déggee kon loolu wute la ndax ñu bëree bëri moom ci mazahib bi wax yu bëri sax si diina ji ba si borom xam-xam mujj yi dañ ne juum maanaam nga waroon daal di juum lekk loolu yàqul sa koor bu dee koor farata bu imam Malik moom daan koor farata sa koor yàqu na doo kafaara nag waaye da nga koy fay bokk na ci maanaam yiy waral kafaara bu dee Abu Hanifa moom dane maanaam kafaara lu koy waral mooy nit ki maanaam sëy rek mooy waral kafaara moom génnee mën nayu lekk te tay ko yëpp du waral kafaara Abu Hanifa moom loolu kase la wax bu dee yeneen madahib bi am na yeneen tak yi ñuy maanaam xaajale day waral kafaara kon yooyu yenn la si wute yi ak yeneen wute yoo xam ne yu bëree bëri la kon dañuy gàttal waxtaan rek ngir bañ a gën a guddal ba tey bokk na si wute yoo xam ne bu siiw la xëy na ñu wax ko mooy bu ñuy dog lu ñuy wax loolu wute la ñaari xadis yëpp ay xadis yu wër la maanaam mooy dhahaba zamu wa bataratul or mu ngi koy wax xadis bi jeex moom jàpp moo ko tax waaye maanaam ñaari yëpp xadis yu wër la waaye xadis boobu leer na ma si borom xam-xam yi bàyyi xel mooy jon salam donte mu ngi si saxul Muslim ak Bukhari jon salam waxul ne boo leen dog na ngeen wax lool moom Abu Hurayra moo ko nettali waaye waxul jon salam bu laan dog loolu lay wax daa wax rek ne jon salam daan na wax léegi nag xamuñu ba xam si koor la ko daan wax donte maanaam maanaa bi day firi si koor ndax day wax ne mar bi dem na xiif bi dew yu mel noonu day mel ku waroon ba dog di wax lool waaye nag xamuñu ban conseil la ko doon waxee waaye nag xadis bi nga xam ne moo ñëw di wax maanaam allahumma laka sumt ba mu jeex ba te sëñ bi way ko maanaam xadis boobu daa wax ne yaa salam daa wax ne képp ku woor bay dog na nga wax lool xam ne xadis bi moom loolu la wax képp ku woor bay dog loolu la ko tàmbalee bee nag moom waxul képp ku woor bay dog na nga wax lool kon loolu moo xëy na moo indi ñenn ñi ne bii moo gën a wér ñenn ñi ne bii moo gën a waaye yëpp wutee la rek boo si maam jàpp wala jëfandikoo ñaar yëpp insha allah yaa ngi ci dëgg kon ngir tëj waxtaan bi rek wute yi maam li ci dimbali nit mooy mu jéem a xamlu
comme ni ma ko waxee am ne doon naa soññee si julli àjjuma bi maam jamono joo xam ne comme ni ma ko waxee maanaam nit ñi dañuy for rek dañuy wax taqlidul ama maam royu maanaam comme gumba xam ne yow doo jéem a maam yow doo jéem a maanaam la ngay roy doo jéem a xam lu mu doon kenn day estati rek nga jël estati kay estati sax moom xamul lu mu doon ndax moom dañuy for xadis fenn rek estati te maam loolu nekkul maam lu doon xam-xam yi digle maam xadis daam ab yoon nu koy jàngee ba xam bi mooy bu nangam ñooy nangam waaye gis ab xadis rek jël estati yu mel noonu loolu moo indi ma wuute yi mel nii xam ne ku nekk sañ a wax lu ko neex si diine ji Sénégal moom damay wax ne am diine ji amul organisation moom ku lu neex waay wax te lu ñuy dimbal nit ki mooy mu jéem a xam moom te xam-xam bu wér xam ne lu mu mënti gis dina xam ne lii mooy lu wér li léegi nag ngir tëj waxtaan mi xëy na am na question boo xam ne doy ñëw fan yi mooy ndax maanaam suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñoo nekk Iran ndax maam am na ñu koy posé ndax maanaam dañ leen a war a ñaanal buñ faatoo ndax am na ñoom dañoo jàpp ne duñ ay jullit loolu nag maam dama si indi ñaari fataawa yoo xam ne ñi nga xam ne ñoo wax duñ ay jullit seeni sëriñ ñoo ko def xëy na maam ñoo xam ne ku mel ni Ibnu Baaz wala Sal Fawdan maam ñoo ko wax dañ leen kaa laajoon ñoo fataaw ñu ne bu dee siyaa yi am na si ñoo xam ne ay jullit dañ ñooñ nag buñ faatoo la war ab jullit day war si ñoom wala sax bu ñuy dund sax la war sa diggante ak mbokk jullit day war si ñoom waaye nga leen buñ amee jafe-jafe nga jàppale leen maanaam bu leen ab noon songee nga jàppale leen si noo ko mënee mooy boo ko mënee ñooñu buñ faatoo da nga leen a war a ñaanal da nga leen a war a jullee war a nangam ay jullit dañ te siyaa yi maanaam bëri na ay façon comme siiti maanaam daa am ñoom dañoo taral gëmuñu yaa salaam gëmuñu ko ñoom nag ñu néew lañ doo jël noonu nag maanaam généraliser nañ ñëpp duñ ay jullit loolu mënut a nekk te am na si ñoo xam ne ay jullit gëmuñu yaa salaam ñoo bokk pas-pas xëy dañoo wute si fiq ni ñuy jaamoo suñu bor waaye ñoo bokk pas-pas loolu nag wute la waaye ay jullit lañ kon ñoom seeni la ñuy wax seeni sëriñ ñoo wax lool kon ñiy toog di wax ñoom daanaka waxub maanaam kii la rek waxub nu ma ko waxee af far kii laa faral yu mel noonu waaye nekkul loo xam dañ kaa teg si diine te Arabie Saoudite moom topp leen si diine jamono ji maanaam moom ak riiraanga la moom loolu laay wax ndax ñoom maanaam toll nañ si ak bonte goo xam ne diine ñu leen neex lañ koy jëfee bu yàggul kase dañ daganal ne jigéen maanaam doontul obligation mu muuru ba tey it te lu si gën a doy waar buñ ko daganalee seeni borom xam-xam nañ fexe ba layal ko si diine xaw ma nag fu ñuy jaar imaam yi ñuy gis ñuy jiite naan imaam nangam nañ fexe maam ba indi ay texte layal ko ndax buubee ko bëgg boo ko deful mu tëj la xam nga loolu moom dootul diine ndax si misaal maanaam bañ ne dañoo aaye jigéen mu dawal fexe nañ ba layal ko diine nangam daa aaye jigéen mu dawal ray ko say texte buur yi ba mu ñëwee da ne jigéen ñi léegi dañuy dawal ñoom ñu fexe ba laylaat boo demee seen téere yi maam duñ fa gis alxuraan nangam jigéen mën na dawal nangam loolu maam du diine mooy yow da ngay topp bëgg-bëgg nit ki waaye sabu doo xool digg ak borom kon ñooñ topp leen moom si diine daanaka ak sànkuteel rek kon ñoo ngi tuub bu baax si guddi gi ak ñum tey di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp di ñaan suñu borom nangul ñu borom jëf fi asalaamaaleykum wa rahmatullah وأبية رب المختار ثم بي